bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala. mbokk yi salaamaaleykum mbégte di ànd ak yéen saa su ne ci yoonu màggal gi mi ngi wéy di yokku xam ngeen ni nu la koy waxee saa su màggal teroo ñuy ànd ak yéen ci yi nga xam ni mooy yëngu-yëngu yi am ci dëkk bu sell bi di Touba jamono jii di wax ak yéen nag ñu ngi fii ci Mbàkke moom jàpp leen ni màggal gi daanaka tàmbali na ay mbooloo yu takkoo takku lu ñuy gis ci kaw tali bi waaye ci biir koñ yi kenn ku ne def sa kéemtalaay kattan ngir wàcc say bâche ak say ndab ndaxte gan yi ci boppam bu ñu ñëwee ñoom ñoo leen war a telal loole daal mooy li gën a fës fii ci Mbàkke fale ca Touba nag mbooloo mu takkoo takku moomee ñu gis ci Mbàkke ma nga foofee rax ci dolli dem ak dikk bi mel na ni kon mi ngi tagga témbee loole tax Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr bi mu dalal waa police yëkkati ay kaddu ñaax leen ci nu fexe ba circulation bi daal ñu indi ci ay jéego yu nga xam ne daal danañ dimbali askan wi waa agence nationale de sécurité routière ñoom it ñëwoon nañu ci Serigne Mountakha siyaare ko wax ne daal dana def seen kéem talaay kattan ba li jëm ci wàllum accident ñu def seen kéem ba jafe-jafe yi ñu ci daan nemmeeku dana wàññeeku bu baax a baax ndaxte ñoom li ñu bëgg mooy benn accident du am ci màggalu 2024 bi mbokk yi lii daal la ñu jukki ànd ak yéen ci yoonu màggal gi di leen ñaanal jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mamadou Moustapha Mbaye. dem ak dikk bi kon ci dëkk bu sell bi tagga témbe na waa police nag ñëwoon nañu siyaare Serigne Mountakha Mbacké jaar ci Cheikh Bass moom mi nga xam ne kon moo yor kaddu xalif bi waaye jiite comité d'organisation bi mu yëkkatee ak kaddu wax ne kon ñoom waa police daal ñu ngi leen di xaar ci ñu gën a jàppale askan wi ci dem ak dikk bi nga xam ne kon gis na ne am nay jafe-jafe waaye dikkaat na ci la nga xam ne Serigne Saliou waxoon na ko donte Touba statut spécial la am Touba moom dafay wéy di des ci biir Sénégal muy ay leeral yu nga xam ne dañuy déglu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadr. màggal bi mi ngi yokk ndax buñ ko yamale ci semaine màggal day nekk gàllankoor ci nit ñi ndax bu safar bi duggee léegi nit ñi dañuy dëkk bi di daal di fees fi mu toll nii daana xaw a fees moo tax dem bi dikk bi di jafe loolu tax waaye bi ñu ko waxee fa sens rek ci suba sa gis naa ne soppiku na kon nag loolu itam ñu ngi leen ci sant di leen ci ñaax ñu nag bu ñu tuddee ne brigade gendarmerie bi fi seen village di kay indi brigade gendarmerie spéciale bi ñu fi indi police jamono suñu saa itam dañoo bind commissariat spécial li indi spécial gi nag mooy xam ne ci biir Sénégal la bokk ndax foofu itam dana am tuuti ma ci leeral loo xam ne fan yii rek maag sëriñ bi ñu ngi ci waxtaan ndax am na ci wax ñu fi sëriñ bi ma sa wax waaye ni ko nit ñi déggee la ci sëriñ bi jubloon bokkut daa waxtu ne yaa ngi dégg nit ñi di wax naan Touba daa war a am autonomie soxla ndax loolu ko xam ne fi àdduna toll àdduna dajaloo la gën a soxla ci tàggale ko te suñ Touba moom day dajale nit ñi waaye du leen tàggale boo déggee ñuy wax xëy na li ñuy wax statut spécial moo tax ñuy wax autonomie bi moom ci jamono yi Sëriñ Saliou président Abdoulaye Wade bu nekkee président amoon na ci xalaat wax ko Sëriñ Saliou waaye Sëriñ Saliou ko gàll loolu laa waral rek man ba léegi ni lu ko nit ñi xalaat yi du ma ci bokk ndax doomu Sëriñ Tuubaa moom li ñu jiitu jamono de xam loo xamut kon loolu statut spécial gi li ko indi mooy ñëpp xam nañu dëkk bi ñu ngi fi tere loo xam ne lu waay réew mi terewu ko ñu fekk si ñoom ndax seen daata ko bindoon ca yooyu jamono Abdou Diouf fi nekk procureur mooy tere yi fi tere ba léegi yu mel noonu ak yeneen yu ñu dem yu bëri yoo xam ne tolloon na ak adduna moo ko indi naa ci fàttali tuuti 2014 loolu amoon na fi ndax président Abdoulaye Wade daa wate woon ab loi boo xam ne mooy andi li ñuy wax parité ci réew mi bañ ca àggee 2014 fekk na man teel naa ko bàyyi xel 2013 laa tàmm di ci dox bañ àgg ci mu andi woon jafe-jafe seen blaat bi nga xam ne ci dara fa ma ca taxaw woon ngir gàntu ko ndax dëkk bi lu ñu fekk doon doomu Sëriñ Tuubaa def ko rek inna wajadna abana ala ummati wa inna ala atharihim muqtadun rek la ñu def moom ñi kilifaam day wax ne buñ juumee ñoo ko teg suñ bopp suñ siit day wax ne buñ juumee ñoo ko teg suñ bopp ndax lu fi doomu Sëriñ Tuubaa bàyyiwul rek waruñ koy jéem a def kon foofu rek lañ ko teg bañ ca àggee itam yàlla def Sëriñ Sidi Moxtaar moo fi nekkoon di Sëriñ Tuubaa bañ ca àggee ba jafe-jafe am ba dossier bi toll conseil constitutionnel bi ñuy wax tey moo ko fàtte ba tey bisu àjjuma sëriñ bi boobu président Macky Sall moo fi nekk ñëpp am ci jaaxle ñu yónni ma ci sëriñ bi moo war Cheikh Ndiaye jot ko fekk sëriñ bi nga Mbàkke Kajoor wax ko ne ka ñoom dam nañu jaaxle ndax lii loi bi da koo nanguwut ndax parité bi ñu tëri ci Sénégal président Abdoulaye moo ko fa defoon te ñoom sëñ ñooy jëfe lu du loi boo ko sëriñ bi ne ma nee ko nga xam ne Touba dëkkub daara la kon nag lu ma fekkuloon sama kilifa yi def ko du dañee ci man moo waat ko wax ko mooy kon boo gisee ñu wax statut spécial yi mel noonu tax ndax loolu itam di indi jafe-jafe ci ñenn ñi ndax xëy na Touba lu ñu bëgg ñu fekk si leen ci waaye bu ñu soñoon itam mu nekk lu yoon waaye nag bedd ko ci biir Sénégal moom Touba sàkku ko te mosu ko sàkku te du ko bëgg loolu suñ si laa ko dégg ci lam daa waxoon Abdoulaye ne ko Touba lu yàgg-yàgg de na nga xam ne ci biir Sénégal la bokk beddi ko te du mas a bedd loolu na kon
dars la bu mag bu wax ñëpp ci war a jàngal fi ma koy jeexale rek mooy ci biir màggal bi suñ jiiri mi dégg na ba tàyyi ci réunion yi ñu di ko fàttali mooy wàllu laissez-passer yi laissez-passer boo xam ne wér na ñu fexe ba muy jàll laissez-passer yi nga xam ne comité bi ñoo koy am di ci ndax xam nga ne dal yi dafa bari ke Sëriñ Tuubaa di yenn dal yi faaw ñuy dox ci diggante yi waaye léeg-léeg dañ leen tëye man ñi di wax ak yéen sax léeg-léeg ñu tëye waaye nit ñi tolloowuñ ay fu ñu toll néew na màggal Tuubaa ñëw ba jàll ma jógee sama kër te tëywuñu waaye yàlla def na man kon xam naa adduna tey luwaa moom comme dañ koo tëri ñëpp di ci tënku dama ci wane yoon am na ñoo xam ne nag xëy na fi ñu xalaati tollu bu ko defee bu waaw moo indi xëccoo bi seen digg police yi waaye nag nit ñi itam faaw ñu xam ne police yi fi nekk ñoom lañ fi nekk ndax koo xam ne boo tëddee di nelaw wala nga am jàmm moo la ko may kooku waroo jàpp ne day ñëw ngir toroxal ay ndigal lañ jot ndigal la itam lu ñu waxtaan la ba mu di yoon moo tax loolu itam nit ñi itam kuñ ci tey itam faaw nga ànd ak dal te xam ne aw sant du lu ñu bind ci jë daraje yi du lu ñu bind ci jë kon buñ tëralee loi faaw ñëpp ci war a tënk bu ko defee ñi fi indi itam ñu fexe ba gën fi andi ñu yàgg ci mission yi ba ràññee nit ñi ba nga xam ne ku ñu tëyi daañu la tëye ci illa yu wóor ndax waxtu rek jàmbadi dee bëri wax yi. waa agence nationale de sécurité routière ñëwoon ci dëkk bu sell bi Touba xam ngeen ni ñoom seen i mbir mooy xool yenn yoon yi ci pexe la ñuy jaar ba accident yi daal néew wala sax du am ñoom nag gisante ne nag sëriñ bi wax nañoo ak moom wax nañ daal seen yéene mooy fexe ba loolu yi daal li ñuy mbëbët lépp sotti ñu déglu la. di wax ne vraiment di ko gërëm bu baax ci dal bu ñu dalal di ñu famille bi nekk ci yëpp di wax ne sànq laa gis sëñ Mountakha donc moom laa jóge di ziare ko di ñaan yàlla rek màggal bi ñu jëm ñaan yàlla mu bañ a am ay accident yu bëri donc gis nañ fan yi accident yi bëri na ci réew mi donc màggal bële passé ak beneen bële aussi bëri woon na ay accident yu bëri di ñaan yàlla taalibe yi ñu def ndànk ci yoon bi donc màggal bu ñëwee ñëpp nekk li ñuy jóge am na ñuy jóge bitim réew am na ñuy jóge ci biir réew mi donc di wax ne vraiment di ñaan yàlla màggalu jàmm nit ñi dem ci jàmm ngir jàmm ak salaam. mbokk yi lii la leen indiloon ci yoonu màggal gi di leen ñaan a jàmm di leen déglu ji incha allah di leen fàttali ne kon màggal gi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar dana dëppoog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru août ci atum 2024 di ab aljuma mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. ترزعني الأمراض سياد البدن ودار بي